xam nga boo gisee maanaam bi sëñ Bass waxee république man dama ne man du ma tontu man dama am yoon ne du ma tontu mën naa bàyyi 30 ans du ma tontu waaye dama ne xam nga lu gën a nit yi kilifa nga ne si kër nga yor sa télé nga ne yow li ñu bind man sama ñëw te yow nga ne yaa leen di fay kon yow yaa leen di sant yéen affaire ñu koy def yaa koy sant ñu koy def di nga Youssou Ndour dama koy tudd di nga genre Youssou Ndour gi man waxuma baaxul Sénégal de mais il faut ñu def très attention ci ñoom parce que ay kii lañ ay Mercedes lañ maanaam mu ñu la ci kaw nii dañuy ne ci kaw ne waaye guddi xam naa de jomaay ñu ngi koy gars yi soo ne sax ñu ngi koy guddi di ko jégalu de barke alxuraan ma wax na ko di wax na ko ne diplomate mais di nga diplomate bokkul ci maanaam kay bind rek ne waaw gan yi war a jógee fële dañ leen kii dañ leen génne Touba yooyu maanaam bokk ci xeet vidéo yi jël naan non vidéo lu xam ne vidéo passé na depuis màggal xaw ma ñaata at nga génne ko di ko teg xam nga yooyu xeetu diabolisation yu baaxul te aussi rek maa ngi gis ñi xam nga primature dafa sensible bi nga primature ni pale sensible noonu la primature sensible maa ngi gis benn emblème bu ma gis ñu ciy wax emblème bi xam nga Sénégal il faut ñu xam qu'est-ce que c'est emblème lan mooy suñu devise ak lan mooy suñu show ñu si bëri nag seen jàng baaxul man ba ma laajoon tey jii nii quels sont les 3 grands empires de l'ancienne Égypte mën na la ko wax yow mi waaw xamuloo ko xaw ma ko de te jàng nga yaa feelee ba man depuis kañ laa gëj kañ sama CM2 xam nga kañ 2003 laa def CM2 Chefren Kieps et Mykérinos loolu maanaam jàng googu ma xamatul jàng dóor nga am xam-xam xamatul gune li dañuy raay mbir di gune jàngatul raay mbir waaw gune jàngatul dëgg la gune jàngatul gune léegi boo leen laajoon seen leçon CM2 yi fàttali leen macha allah comprendre si loolu lañ ne maanaam emblème bi loolu emblème la dafa am emblème boo xam ne maanaam tey jii ñii ñëpp ko moom c'est la République du Sénégal kenn yow tey jii yow boo demoon Guinée wala Mali bii nga jël emblème Guinée di ko taf say vidéo président dañ naan la bu ko def parce que réew mu nekk am nga emblème sa emblème bopp États-Unis dañu am seen yëfi bopp ñu dañu am seen yëfi bopp ñu rek am seen France am seen emblème bopp Guinée Équatoriale am seen yëfi bopp ñun dañu am seen yëfi bopp léegi nag emblème bi mooy li nga xam ne maanaam tey jii nii moom la Sénégal moom lañ bokk même tey jii nii mais nag soo koy def na nga ko def si maanaam si daal xam nga tey jii nii loolu jël emblème Sénégal naan jomaay sa nangam déedéet doo def loolu bu fekkee da nga bëgg liggéey réew mi nañu bàyyi caaxaan gi emblème bi jomaay moomut emblème Sénégal jomaay moomut palais moomut ko il faut ñuy waxante dëgg mais emblème bu Sénégal c'est les Sénégalais ñun ñoo ko moom Sénégalais ñun ñoo ko moom ñun ñoo toog ñu concerté woo xalaat ni lii baax na si réew mi jël ko defar comme genre logo la emblème mooy logo léegi logo boobu nag yow tey jii man am naa droit bu président di génne ma taf ko sama écran bi ne mu ngi ni rafetal la rek emblème rafetal la li wane rafetal la même boo xoolee le drapeau du Sénégal emblème mu ngi si kon donc nit ñi ni ñuy wax nañ bàyyi yàq gi ak diabolisation bi ak